xalaw sama gars yi gis ngeen ki nga xam si ne moo di maman Oumou moom xolam la ko yàlla nekk di fay toujours li mu dëkkee di ko teg faa ak di ko yéene lu bon mais gis ngeen ki nga xam si ne moo di faa xolam la ko yàlla di fay moom tamit gis ngeen yéene ji mu am ci doomi jàmbur yi ak yëg-yëg bu rafet bi mu ci am ak yitte ji moo ko may li mu am tey gis ngeen mi nga xam si ne doomu amal càmm bi yaram bu tàng rek moo ko dal gis ngeen vitesse bi mu daw lépp pour dem yóbbu ko hôpital ngeen xam lan moo ko dal ba gis ngeen li ko ci yàlla fayee mooy moom tombé enceinte maanaam moom jàpp na ëmb te loolu la doon ñaan doon ko wër mu borom këram tax ñu tam ko dëmm jiñ ko lu ne gis ngeen maire bi lu mu ko waxul amul ndax lan lu am doom la ko médecin yi wax médecin yi parfois dañuy juum ci seen analyse yi ndax analyse yi dul parfait à 100% ndax ay machine la rek parfois ñu gis loo xam ne si ni nekkul ci nit ki à 100% gis ngeen ko xam ne si dem na bañ ne mën a cause na am at yu bari bañ jàpp ne dootu am doom mu xëy am doom parfois léeg-léeg day am ay erreur yu ci am ci biir machine yi bañ gis loo xam ne si ne nekkul mooy waral ñu gis ku ne ma di cause na mu xëy amaat doom moom faa nag gis ngeen ni ko yàlla fayee tey vraiment xolam la ko yàlla fay mais ki nga xam ne si ni moo di borom këram de Khalil wax na ne góor da ngay jël ses responsabilités kenn du la poussé ci loo bëggul kenn du la def loolu parewul bul def ko yaay mi ngi koy forcé ngir mu takk ñaareel gis ngeen li mu ko fayee jël ay responsabilité am dem signer jabaram benn jabar maanaam du ma la boole ak kenn te vraiment góor da nga jël ses responsabilités muy yaay muy baay pour la force ci décision yoo xam ne si ne yow yaa ko war a tànn te du lu bon lu baax kese la nga tànn ko ngir lan soutenir sa soxna ngir bëgg gi nga ko bëgg tam leer na yow xam nga sa bopp ku ne yaa gën a xam sa bopp boo xamee ne carrément mënoo boole ñaari jabar ndax bëggoo keneen ku dul kii nga bëgg boo takkee doomi jàmbur da nga koy sonal parfois nga ñu takk jigéen mu doon ñaareel ñëw ci kër ñu jël aawa bi gën koo bëgg ci moom gën koo teg ci kawam ba mu fës ba leer naa ñi li koy waral mooy kela takk am na ku mu gën a bëgg ko yow maanaam du yow la gën a bëgg du yaay ne ci xolam à 100% ab aawa boo ko takkee war ngaa fexe booy takkaat ñaareel bi nga gën a doon saytaane ci yow ka aawa bi nga njëkkoon a takk loolu mooy casting bu baax bi parfois nag gars yi def mauvaise casting maanaam takk jabar takk ñaareel boo xam ne si ni daanaka dañuy ñëw du leen saf dara moo taxit loo ci gis parfois nga gis ñaareel boo xam ne day ñëw ci kër du fa taxaw parce que borom këram bëgg ko daf ciy dugg ngir mer wala nit ñi toog ko takkal ñaareel sa benn jabar bi yàgg na takkal ñaareel sa jabar bi mënut a am doom saar yooyu noonu dafa war a dakk nit ki da nga koy bàyyi ak dundam ku ne sa vie nga am nag ku ne tànn ni bëgg a dundee mu dundee ko mais ki nga xam ne si ne moo di père Ndiouga Thiam toujours day jël ay responsabilités tey jël na ay responsabilités ci ñaari anam bi si njëkk mooy maman Oumou xamal na ko ne carrément kii du sa wujj sa goro la kon teg ko cëru goro jox ko li nga ko war a jox mu toppatoo ma yoon la ndax man baayam la loolu mooy yoon da ko war a toppatoo mais du question kay lu ma defal la nga ci gis sa bopp di mer bi nag li ko teg gis ngeen ko mooy wujjee wu metti wu mu doon wujjee ak ki nga xam ne si moo di aawa père Ndiouga yàlla jële ko fi ba yëm ko doon xool lay xoolee faa ba léegi ngir lan faakat dafa dem jigéen bu yaatu jigéen boo xam ne si dafa uuf ñëpp boole ñëpp yamal leen ku ne mu jox la lam la war a jox ku ne bu la waree jàppale la te loolu dafay metti ci xolu mère bi ndax lan dundoon na ko ak ki nga xam ne moo di aawa paa bi ba tax na gis ngeen loolu tey jii ni mu ko jural père Ndiouga mi ngi koy tegaat ci code à chaque fois di ko yedd mag mu ñuy yedd muy gën a ñàkk jom nag kenn mënu ci dara te day am ci biir nit ñi parfois gis ngeen ki nga xam ne si moo di père Ndiouga jëlaat na ay responsabilité am ci ki nga xam ne si moo di Khady Thiam ak Cheikh Tidiane woon na seen ay parents waxtaan ak ñoom te loolu mooy kilifa sa doom bu nekkee ci dara ba yàgg bëgg cee génne war ngaa xool ko cee génne lam la wala leen kii mbëggeel kese tax muy génn kii nekkal bugg ko boo ko mayee yaa ko lor ndax sëy bu du ci am lu ko neex te à tout moment mën na caa jugaat ñu koy tuddee lan ku sëy ba tas léegi en plus que nga yàq deram beneen góor bu ko bëggaat ñu naan ko kii retour la maanaam mosoon naa sëy ba tas lan moo taxoon mu sëy ba tas nga nekk lijjanti ba yàq deram ndaw si mën naa ñàkk kon li gën mooy sa doom ki mu bëgg may ko kon père Ndiouga li mu def la war a def woo ñaari cas yëpp waxtaan ak ñoom déglu leen après mu jël ay décision te moom ku ne rafet na jot que ne moom décision bu mu jël moom dana ci ànd ak xel xalaat seetantal parfois mu jum nag mais li muy jum bëriwul néew na lool sama gars yi daal gis ngeen série bi toujours ñu ngi jox ay leçons de morale ak ay leçons de vie macha allah Babel daal série la boo xam ne si ne Sénégalais bu koy seetaan jot naa yaa ci gis sa bopp bu dee yaa ci gis sa bopp nag maa ngi lay xaar dans les commentaires nga wax ma ko foofu kër ru sax ma ko mayee bëgg naa ma xam ne yaa ngi gis sa bopp ci série bi yaa ngi gis sama gars yi boo dee ko bés nga ci seen bi maa ngi lay invité bi abonné bu dee yaa ngi nga ma seetaan nag li ma lay ñaan rek mooy nga like vidéo bu baax a baax ngir postali ko vidéo bi gën a jàll jaa ngeen gis sama gars yi